maa ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ne dinañ découvrir vidéo bi moment bi nag c'est sûr que ñu bëri ñu ngi nelaw donc dañu xalaatoon def vidéo pour wax ci loo xamante ne actualité la te nag mu ñor ñu trop ñëpp ñoo xamante ne ñëw nañu après découvrir ko nañ ko partager parce que li am solo aujourd'hui mooy ñu mën leen expliquer lu bëri loolu duñ ko mën a def ci vidéo yu gàtt yi ñu doon def day doon loo xam ne day restrictif gis ngeen nag li nga xam ne am na démb ngeen yëg ko par rapport ak suñu jeune frère wax naa leen relation yu ma am ak Badara gis ngeen démb lu ñu wax benn bu njëkk bi mooy condition extrêmement difficile yoo xam dañ ko def foofu parce que c'est une chose nga jàpp nit c'en est une autre nag nga jéem ko humilier wala jéem ko toroxal je me rappelle Ousmane Sonko bañ ko jàppee prison moom ci boppam moo ne ci 300 mètres carrés la nekkoon nekk ci jàmmam donc tey on n'attend pas moins que moom prison yi ci boppam ak fépp dafa war a humain dafa war a doon lu humain parce que nit ki nga tere ko mu dem gis ci njabootam rek loolu rek sanction la mais xaaruñu leen woon fii loolu mooy lu njëkk a def après nag ñu daal ci yokku ne léegi kenn dootu ko gisati désormais ay avocat am nga xamante ne ñoom ñoo koy layal ñoom ñoo war a waxtaan ak moom préparer ko avocat am yooyu ñu daal di leen ne doo leen mën a gis Badara gis ngeen yéen ñëpp publier nañ ko collectif bi wax na ko famille yam mënu ko gis kenn mënu ko gis loolu nag dinaa ñëw ci lan moo tax loolu yëpp am mais dama bëgg a remonter lii yu bëri may wax nii dafa am solo ngeen déglu ko parce que li bëri dinaa ci ñëw wax naa leen ne Badara suñu rakk la wax naa leen ko wax naa leen relation bu ñu am ak ba ñuy xamante ba ci waajuram bu ñu xamante dama bëgg donc lu bëri ma commencé ko par étape ñu bañ ko yàkkamti mais bien que du gudd boobu d'abord da ngeen war a xam ne wala boog ñi fi nekk da ngeen war a xam ne Badara engagement am ak courage am ça transcende les régimes ça transcende la personne de Ousmane Sonko ça transcende beneen personne c'est quelque chose de permanent depuis ba mu commencé ràññee dugg ci politique wala dugg ci engagement xeex pour su réewam te ci loolu la nekk tey ça transcende tout ça il faut que ngeen xam loolu d'abord c'est très important pourquoi c'est très important mooy nit soo ko bëggee jóg rek ne non dafa jékki-jékki am xadar ci benn pouvoir dafa jékki-jékki am xadar ci benn nit dafa jékki-jékki rek singili ay nit dafa jékki-jékki rek subitement ñu découvrir ne il est courageux bëgg ko étiqueter loolu comme si yéen seen régime ku musoon xeex rek seen régime moo tax mu xeex maanaam nit ñi subitement dañoo am fit subitement dañoo am xarañ dañoo am conviction motivation subitement dañ ko am parce que yéen a fi toog parce que dafa am ñu bëgg a gàllankoor bëgguñu ñuy réussir dañ ñoo bañ dañ ñoo lii et cetera c'est la première chose à déconstruire complètement nit ñi amuñu seen jot ci dara les gens ont leur vie seeni engagement bañ koy am ci seeni biiri kër lañ koy amee seen engagement bañ koy am seeni réew lañ ko amee réew mi day jóge ci loxo dal ci loxo bu mu dal ku ne yaay xool noo ci taxawee soo bëggee ànd ak ñi nga ñooñu nga ànd ak ñoom soo bëggul ànd ak ñoom nga opposé ak ñoom mais ça transcende tout ça donc loolu laa bëggoon leeral te dinaa leen ci jox ay anecdote benn bi moo jëm ci courage mën naa leen wax loo xamante ne tey mën ngeen xam lan moo tax ma ne la ça transcende am na benn manifestation boo xamante ne mës nañ ko def
du temps de M23 am ay jeunes M23 yu ñu jàppoon li may wax nii boobu ñi fi nekk ñu ngi woon seen bureau toog ñu ngi woon fi yeneen nekk ñu woon fi combat c'était des combats démocratiques qui ont marqué ce pays là ñu daal di jàpp ay nit yóbbu leen commissariat Dieuppeul jeunes yi jeunesse bi ñu ne dañuy dem def manifestation pour ñu libérer leen Badara dem ñu daal di may woo ne ma Badara jàpp nañ ko ma jël téléphone bi woo waajuram ne ko nañu dem retrouver dem fële commissariat parce que wax nañ ma léegi ne ma Badara jàpp nañ ko waajuram ne ma xanaa mu doonoon manifestation boo xam ne kenn du jàpp xanaa mu dem fu ñu dul jàpp waaye su demee fu ñuy jàpp moom xamoon naa ne dinañ ko jàpp loolu bettuma loolu la ma waajuram wax yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana donc courage am commencé wul fi ñii c'est-à-dire que bëgg a jël nit parcours am ne non si man la commencé da nga xamul sa bopp courage am commencé wul si ñii beneen bi mooy conviction am xeex pour réewam Badara man ak moom ñoo bokk benn cellule commissariat central bii ñu ko dugal lañ fa maak moom fii raayeeg fii et cetera plusieurs retours de parquet def nañ ko fa moo tax lii ñuy def jaaxalu ko ñu jëlee ñu foofu yóbbu ñu rëbës ñu nekk rëbës jëlee ñu rëbës yóbbu ñu procès flagrant délit ñu jugé ñu mettre ko en délibération ñu dellu rëbës ñu délibéré relaxé ñu bàyyi ñu dem ñibbi te mosuma ko gis mu plaindre mosuma ko gis au contraire si biir cellule bu ñu nekkoon fa lañ doon nekk di waxtaan di reetaan nekk suñu jàmm parce que lu ñuy def xam nañ ko Sénégal xam nañ fu mu ñu toll Badara man ak moom ñoo ànd dem songu palais de la République man maa nekkoon responsable national des jeunes maa woote réunion ñu ma ne leen palais lañ jëm Badara man ak moom ñu mën naa wax ñoo téyandoo gris yi parce que dama ne ku ñëw toppal sama ginnaaw parce que ñun bokkuñu ak leader yoo xam ne dañoo xale yi génn leen ñu ne la toogal sa biir kër nga toog sa biir kër di manipuler pour nit ñi di génn lu rodd rek nga gën ko xeeb ba ñu ñëwee ba ci grille palais yi ñoo taxaw nii téye grille palais de la République pour la première fois de l'histoire politique du Sénégal politique laa wax nag mu am manifestation ba nit ñi téye grille palais ñoo ko njëkk a def donc suñu engagement pour suñu réew lu ñu def ay commissariat yépp def nañ ko commencé wul ci ñii non nit ñi gars yi dañoo jékki-jékki mel ni dañu eenal lii ñemee wuñ ko woon loo c'est complètement on va déconstruire beaucoup de choses pour sénégalais yi ñu xam am na yoo xamante ne da nga ko doon jàppee ay détails mais réew mi on a tellement manipulé les gens que góor ñi ñoo xamante ne ay kilifa la ñoo xam dañu xeex ak pour réew mi ñu bëgg leen a diaboliser naan leen ñemewu leen mënu leen def lii non mbir mi du question de ñeme xam nga lan la ñun dañu yaakaaroon dañuy xeex boobu féete boor ñu yegg ci leneen ñun loolu lañu yaakaaroon ñun dañu yaakaaroon dara day am nga joxe sa bakkan mu féete boor ñu yegg ci leneen loolu lañ foogoon mais éternel recommencement man kenn ga ëpp ma gàcce man parce que damay bàyyi sama famille dem di xeex yi ba may dem di xeex di dem kër Ousmane Sonko sama soxna mu may dégg dama ko ne mën na am du ma ñëw parce que man xam na ma ñu ne dañ koy jël si man loolu du si dal je suis parti là-bas j'étais dans son salon ba ñuy dóor lacrymogène nii lépp mu ma fekk foofu Ousmane benn moment seulement di mais Thierno est-ce que du ma jël oto bi si garage bi jéem a xool nu ñuy génne ma ne ko jamais non toogal y a pas de souci ñu toog ay seede ngi fa jour boobu Assane Diouf dañ ko gaañ dañ ko blessé
bañ koy def on l'a pas fait pour ses beaux yeux, on l'a pas fait pour non, c'est des questions de démocratie. Parce que mënoo ñëw député nga jël ko comme ça ne non dañ koy yóbbu si li mu wax parce que moom moo ne dañ gars yi ñu ngi koy jël si li mu wax parce que léegi si li mu wax lay wax gisuma convocation si li mu wax mais ba mu ko waxee dañ ko gëm ñëw taxaw léegi da ngay taxaw ñu leen naan non bañ doon xeex foo nekkoon ñun ba ñuy xeex jugugu leen tojugu leen si nen. Ça, on l'a fait pour le pays. Donc, Badara a été quelqu'un qui s'est toujours battu pour son pays. Pareil pour Tek Bakana, Badara du quelqu'un qui a fait le matin, di xol lan lay am ak lan lay li di ko bëgg dédé. Chaque jour combat yu bi mëne xamna danger yu koy fekk té c'est pas la première fois. Chaque fois combat yu mëne xam nañ danger té dana lay wax ben affaire nak. Ñun xam nañu nan lañuy kërti ba dugg ci nguur rek kërëb xam nañ ko amul benn nguur bu ñëw fii et je le dis te mosoo ñëw approché fii yàlla moo fi nekk ñi ñu ngi sant yàlla ñi lu góor di am yàlla mu ñu koy suturaal loolu ngeen war a xam nag ci Badara papaam da doon dimbali ay nit lu mu góorgóorlu bàyyil leen ko mënoon nañoo toog bañ a liggéey su leen neexee mais réew mi moo ñu ñor Sénégal moo ñor waa léegi fii kenn du fi opposé wu on va pas s'emballer dinaa ñëw ci loolu yëpp on va y aller doucement lan moo xew il y a d'abord une première émission boo xam ne da nga ñëw indi loi interprétative quand je dis yo, je parle pas seulement de Amadou, hein, je parle de tout le monde. Parce que c'est une loi, l'on yep ñom la, ñoo teug sen loi, ñoo ci waxtaan défendre ko un peu partout. Donc ñom la. Moi je désigne pas Amadou. Amadou peut-être amna ay connaissances yu mu am, mu ngi jëm ci xam-xam. Ñu ndawon ko nak bu baax parce que yag nañu wax né bokku na suñu gaay yu correct et tout ça. Très franchement, je le dis ici. Mais jital nañ ko moom moo def loi interprétative bi ñu accompagner ko donc je parle ñoom ngeen ñëw jàkkaarloo je pense que koor gi la woon indi seen loi interprétative ñu ne la yow da ngaa modifier loi bi nga nekk fa di expliquer nan non modifier wu ñu loi interprétative di jaxase rek nag indi ay loi Ezzan 2005 ak conseil constitutionnel dafa wax ne léegi lépp nañ ko kii ak et cetera te loolu yëpp ça n'a rien à voir. Le principe de l'intangibilité des droits acquis ça a été précisé dans la loi Ezzan. La loi Ezzan avait réglé les choses conseil constitutionnel lii mu wax ku xam na ne lii la naroon wax te xam-xam nag du diplôme de xam-xam mooy kuy gëstu dañ la ne wutal xam-xam jusqu'en Chine. Misal la kuy gëstu moo am xam-xam pas ku am diplôme présomption de connaissance la présomption de connaissance te wax dëgg yàlla nag taxaw fii naan ñàkk jàng musiba la si réew mii nga xamante réewu Serigne Touba réewu El Hadj Malick réew Boukounta réew mi nga xamante ne ñi fi ñoo xam ne demuñu école ñoo defar réew mi mais loolu mooy inculture c'est ça l'inculture Kocc Barma dafa dégg dafa jàng tubaab keneen ak keneen c'est ça l'inculture nga ñëw ñu ne la dañ ko modifier Badara ne la sëñ bi lii nga def nii du loi dañ ko modifier da ngeen a modifier du c'est pas une loi interprétative nga nekk fa dugg naan ko way ba ngeen nekkee kii opposition taal ngeen xaw ma ne Badara ne la c'est pas vrai ñun dañoo juger libéré ñu juge boobu man ak moom ñoo lañ juger ndoo libéré ñu te loolu mooy dëgg comme da ngaa ñëwoon pour wax ko lu ko metti mu wax la lu la metti nga dem avant ngay dem sax xaw nga excuser wu non vraiment kii et cetera te loolu lañ la xamee correct ñu foog ne loolu jeex na nga ñëw guux ñëwaat ñëw toog naan léegi nag indi naa benn bombe
bombe bi moom suñ ko dóoree moom léegi jeex na amoon feneen émission bàyyi émission ba ne léegi nañ ñun ñëpp nañu xool na ñuy indee bombe bi ñëw rek sànni ko biir TFM tu es venu avec une réponse toute faite. Tu as trouvé quelqu'un qui a l'art de répondre. C'est différent. C'est très différent. Tu es venu avec une réponse toute faite. Madame, yow ñaar nga am yaa jël da nga falsifié da nga jël alalu askan depuis des loolu nga am si comme réponse loolu nga indi. Tu as trouvé quelqu'un qui a l'art de répondre parce qu'il a un parcours. Fekku la su lu la nekk lu nga nekk yow. Li nga ko indil fekku la fa. Daf la aspirer nga dugal but contre ton camp di jubiler le lendemain ngeen yeewu gis bal bi ci seen biir camp ngeen ne dañu wooyu justice c'est ça qui s'est passé ngeen ne da ngeen di wooyu justice mais revenons-en aux accusations yow tu viens à un débat tu accuses une personne di ko wax ci loo xamante ne Badara li mu la wax xam-xam la accusation du bokkul ak jugement loolu mooy xam-xam loolu mooy xam-xam un vice-président de l'Assemblée nationale su mënee taxaw di accuser ni sur la base d'un rapport parce que xamul luy rapport un rapport n'atteint pas le statut de l'autorité de la chose jugée un rapport du jugement Cour des comptes bii rek affaire Covid bii ay nit bind nañ leen rapport ba mu saf-sap ñu dem defaree contestation sérieuse ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi pourtant rapport moo ko bind Cour des comptes moo ko bind un rapport n'est pas un jugement loolu c'est élémentaire c'est Badara qui te le dit kooku jàngul moom moo la ko wax ne la une accusation ce n'est pas un jugement un rapport mënu leen fexe ba mu nekk un jugement c'est impossible mënoo fexe ba mu nekk jugement c'est impossible léegi nag waaw na joxe preuve na wax mais pourquoi muy justifier wu il va se justifier devant qui yow juge nga yow tribunal nga yow juge nga yow tribunal nga ba ñu naan dañuy justifier il n'a pas à se justifier mais vous avez des questions à si vous avez des questions à poser posez ça à votre leader da ngeen am ay questions yoo leen bëgg a laaj dem leen ngeen laaj ko 1000 milliards yi fan nga dugg ñu toll on a besoin de 1000 milliards 1000 milliards ci benn compte soxla nañu ko Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe décaissement bu FMI waroon def rek 350 milliards la bu mu waroon def te aj ko fekk 350 milliards la ñu ngi bëgg a dee on a 1000 milliards sur un compte laaj leen ko 1000 milliards yi fu mu nekk laaj leen ko 46 milliards xaw ma ñaata milliards ci 94 milliards yi wax ne xam na compte bi xam na fu mu nekk xam na kii suñu bëggoon léegi mu génne ko et cetera laaj leen ko mais su dee am ngeen fit dam leen ngeen wax ak seen leader da ngeen di ñëw di laaj Badara waaw Badara léegi yow il faut nga wax ñu il n'a pas à s'expliquer te un vice-président de l'Assemblée warul taxaw di accuser nit sur la base d'un rapport un rapport c'est un rapport loolu mooy dëgg et tu vas dire expliquer mais attendez mais yéen li ngeen mën a war a laaj seen leader mais bëri na dem leen ngeen laaj ko su dee da ngeen am ay questions su dee ay enquêteurs ngeen dem leen ngeen laaj ko yooyu yëpp loolu dafa soxal réew mi lii kii la soxal mais loolu yéen la soxal réew mi te dem leen soo leen da ngeen di justifier ay rapport ak ay décisions am na lu ma leen di laaj yéen ngeen justifier ko xam nga lan la leen conseil constitutionnel wax ba ngeen defee seen loi interprétative bi conseil constitutionnel dafa leen ne si considérant 31 bi nee na yéen ba ngeen di def loi bi da ngeen doon jéem a blanchir ay nit yu rey nit ñoo xamante ne de suñu reyee ay nit assassiné ay nit su dee dañ ko wax dans le cadre des libertés publiques ñooñu dañ leen a war a bàyyi conseil constitutionnel moo leen waxal loolu dem leen ngeen justifier loolu dara gënu ko garaaw
nee na yéen ba ngeen taxawee di def loi interprétative di jaay xam-xam parce que yéen a am xam-xam nee na yéen di ngeen bindee article ba da ngeen see ñambaas ne ki nga xam ne def na rey na nit ak yeneen torture et cetera su dee si mbirum cadre liberté publique la kooku il est amnistié bokkul daf leen ngeen justifier loolu yéen ngeen war a justifier di nga fii ku fi nekk di justifier ñi fi nekk mu xam ne da nga ñàkk fayda. Ils n'ont aucune leçon à donner en termes d'intégrité, en termes de valeur, en termes d'éthique. Amul benn leçon bu ñuy war a jox à qui que ce soit. À qui que ce soit. Maintenant ngeen ne léegi da ngeen di dem ci procureur da ngeen di dem ci justice mais lan la Badara la fan lañ mën a yóbbee justice Badara te dañu yóbbu Amadou. man dama ne man kenn ci ñoom ñaar warul dem Amadou ci boppam il a fait une interprétation complètement en décalage avec la vérité lu jëm ci li ñuy wax moo fi indi waxu client et prostituée. D'ailleurs ñu bëri ñu xamul droit ak ñu xamul mbir yi nu muy demee dañ foog ne dossier bi dafa am lu bees lu ci am man quelqu'un m'a dit est-ce que loolu dafay relancer waat dossier bi parce que léegi comme léegi client am na ak aussi prostituée est-ce que léegi du dossier bu bees boo xam ne ma ne ko non moom moo interprété dugg ci biir dugal balle contre son camp dugg ci ñaay bi di dem ci loolu yëpp nee na ci kaw xam-xam la ko teg mais loolu interprétation la ñun ba ñuy def suñu ba ñuy jàng droit dañuy def ay commentaires d'arrêt jugement yi da nga leen di commenter da nga leen di interpréter loolu du problème waaye léegi nag soo décidé ne non yemul foofu day dem fële yow mun nga yóbbu Badara te doo yóbbu Amadou te Amadou wax lu gën a garaaw li mu wax xale boo wax mu tekki ko xale bu ndaw soo ko waxee client ak prostituée mu wax la li ci topp léegi mun nga yóbbu yow Badara te doo yóbbu Amadou nee naa leen waru kenn ci ñoom warul dem un vice-président de l'Assemblée nga koy yóbbu dig mu toog fa loolu Assemblée fa la nekk sax d'ailleurs au nom de quoi sur ay interprétation de loi xaw ma laa la mais mun nga yóbbu yow Badara nga ne Amadou du ci topp yow Amadou nga waroon jiital Badara soog a ñëw loolu muy dëgg il a fait que interprétation oui parce que dossier bi moo demee noonu dossier boobu mais soo mënoo ci wax te doo ci wax boo xamante ne da ngay naan qu'est-ce qui se passe noo ko mënante rafetale Amadou daf ko rafetal parce que loolu soo ko tekki woon ci wolof mu gën a garaaw léegi nga ne da nga koy yóbbu waxuma ñuy ñëw naan la way yow comprendre doo waa ji député la ji nga saay ñun dañoo jàng droit dañoo nekk député pendant 5 ans dañoo am expérience dañoo jaar ci yu bëri duñ fi nekk di wax fii ñu amul xam-xam rek ñoo fi taxaw naan dañoo am xam-xam kuy wax da nga am xam-xam nag moom c'est un problème parce que yaa ngi justifier yaa ngi jéem a mottilikoo làmmiñ un député cas de flagrant délit amul immunité am dafay tëb ci lii flagrant délit la parce que ci public bi la ko waxee ñëpp dégg ko flagrant délit la waruñu ñu ko woon jël moom di ko yóbbu ay instruction xawma ay parce que dañ ci ñambaas ay affaire dinaa ñëw ci loolu flagrant délit la ni ñu ko woowee mu dem wuy ji noonu la bañ Badara toog fa dafa war a toog ñoom ñaar ñëpp su dee dañ leen war a yóbbu ñu yóbbu la ñoom ñaar ñëpp loolu mooy yoon léegi yóbbu nañ ko instruction dañ jàpp ne peut-être du flagrant délit mais ba tey limite amul l'Assemblée est hors session mais dugal leen dossier Assemblée dina ibbiwaat ñu lever immunité parlementaire am mais doo leen ko def parce que déjà encouragé ngeen ko ñëw ngeen toog di attaqué di wax li leen ne naan woy Amadou yow li ngay def baax na Amadou nu muy def nu mu baaxee sëñ bi Amadou nu muy def nan la baaxee moom moo fi génne client kii prostituée nga ne lu mu def baax na wala lu ñaaw su da ngeen bëgg a ñaawal xam nga loolu ñaawul da ngeen ko bëgg da ngeen ne ñaawul waa léegi ba lu mu wax kon ñaaw lu mu ñaawee li mu wax du conséquence lu Amadou wax lu Badara wax du conséquence client ak prostituée
su dee Amadou lu mu wax ñaawul lu Badara wax nu mu mën a ñaawee. bàyyi leen seen yëfu caaxaan yi bàyyi leen seen yëfu caaxaan yi arrêté nii ngeen yóbbu ko ok mais ngeen ne doo leen yóbbu Amadou kenn si ñoom ñaar waru woon dem mbir ma biir jàkkaarloo la waroon yam et d'ailleurs jàkkaarloo ils ont arrêté l'émission. Tu les laisses gérer ça affaire am na fu mu toll arrêté nañ émission bi gars yi paraxee ko ñu tàggoo mu dem jeex na. maintenant beneen yoon soo leen ñëw ngeen bañ a attaqué kenn ñaata vendredi la fa Badara def en réalité xam nga luy dañ koy wax fii mu leer parce que li Amadou wax ngeen da ngeen di wax ñaawul donc lu Badara wax ñaawul mais dañ koy wax lu leer xam nga Badara waxam bu ñaaw lan la mooy wax leen dëgg. te attanu leen dëgg attanu leen dara yéen attanu leen dara attanu leen ku leen wax dëgg loolu mooy dëgg attanu leen dara yéen ku taxaw sax ne leen booy dañuy nga su saaga yëpp jeexoon ngeen ne saaga la déjà premier ministre moo dàq saaga man maa ngi ñëw sax léegi si loolu dinaa si ñëw mais su doon su ngeen di wax saaga jeex na yàlla xam di ngeen ko ne di tëj parce que dëgg ngeen attanul te amu leen résultat dafay tëj gémmiñ saay gis nga soo su nit ñëwee lu mu waxoon mu def ko soo demee di wax ci plateau yi da ngay waye di nga ñëw rek appliquer say décisions mu leer naññ nit ñi dem ci plateau yi di kii da ngay waye di parce que amul leen résultat ci dara fii ay émotion moo fi nekk ay émotion la ñuy gérer ay diw wax na ma lii waruma ko wax ay diw kii na lii ay kii nu mu taxawee yéen défendre leen ma yéen jël ngeen pouvoir yéen a ngi guux yéen a ngi kii gars yi président nu muy waxee wala nu mu arrêté dañ leen a jox réew ji nga réew du caaxaan ah du géem yooyu ngeen non affaire bi géem ngeen ko ci opposition bi ba yegg mais léegi liggéey la de amatul lay de ah non hôpitaux yi ci doxul ay nit ñaa ngi fay dee ah njàng mi ci doxul day yàqal ñu bëri ah réew du caaxaan ah inaction boo def afam conséquence directe ci population yi économie boo bloqué am na ñuy dee xiif seen kër du ñu fay seen courant du ñu fay seen ndox du ñu fay seen loyer nga bëgg a taxaw parce que am nga say fonds politique am nga sa salaire nga bëgg a taxaw di jël sa temps naan da ngay tal ay xulo yow tal nga ay tëjeeki ay tëjeeki ay attaqué président ak ay truc tal nga yow sa bopp yépp sa bopp la man yow nga jóg ne da ngañ la jox réew mi pour nga defar réew mi nga toog ci kaw réew mi di wax sa bopp wax woo naa président nee naa ko nii la arrêté yow woowoo président ne ko plan de redressement bi dañ ko def très rapidement dañoo soxla def plan de redressement parce que situation bi dafa compliqué su bañee nga ñëw taxaw na leen hey sëñ bi yéen sonn ngeen plan de redressement bi laa doon wax ak léegi président jot na nag ñu wax ko mu leer parce que ñu ñoo ko diggee woon dañu waroon redresser réew mi mais wax naa président na arrêté lii waaye yow loo bëggati léegi yow njàpp na ñëpp di kon yow tu vas aller au-delà yow kon maanaam sama genre gi da nga bëgg ñu fekk ji ñeneen ñi et tu penses que loolu dina tax ñi ñu noppi yow jàpp nga ñëpp di tu n'es pas satisfait la moo des képp kuy chronique képp koo xamante ne taxaw na ñun parfois da ngay kenn sa ku la woo wala da ngay xam ne soo moytul kee moo siy topp Sénégal lañu dem ba naan kii su moytuwul kii na moytu mais moytu moo fi amul yow yaa ngi tëj ni si guñaa fii tiim ñi ne leen fumier tëj ni si guñaa fii tiim ay kilifa ay pères de famille ne leen vous êtes des fumiers vous êtes des résidus maanaam yow tu peux tout te permettre mais kenn warul wax mais yow tu veux nous imposer la dictature yow y aura pas de dictature dans ce pays sëñ bi noppalul damal naa fi la ji dictature mënul am si réew mii maa lay waatal ne dictature mënul am si réew mii yow yaa dàq saaga tim ay pères de famille ne leen fumier tim ay pères de famille ne leen résidu waxuma nag kuy ñëw ne waaye non président xam nga premier ministre kenn mu warul wax ak mi waaye su premier ministre waxee
doo mos a taxaw naan premier ministre lu mu wax jaaduwul de xam nga Sénégal fii mooy lu Badara wax rek ay buqat ay nit yuy jaamu seen soxla y a trop d'hypocrisie loolu mooy suñu réew la ñu ñooy wax entre ñun la ñi nga xamante ne nag am nañu fit ci li ñuy wax am nañu gëm-gëm am nañu conviction ay xale yu ndaw yuy saaga ci ay internet ak yuy kii ñoo leen di arrêté yéen vous pensez que loolu yëngal nañu vous pensez que diabolisation yëngal nañu tu veux arrêter des émissions comme ay jàkkaarloo comme ay yeneen ak yeneen jàkkaarloo loo si mënti wax su amee ñu toog am na ku toog fee di waxal pouvoir ñu invité ko ils essaient d'avoir l'équilibre te en réalité sax mën naa ko wax keroog su ma demul c'est parce que il voulait pas avoir un politique boo xamante ne day toog ci plateau bi te en face du am opposition ils ont cherché à avoir l'équilibre et ils ont raison man je les en veux pas parce que day mel ni dañuy acharné wu te ku ñuy jiiñ xaw ma dëmm ngay seeñoo yeelu liir problème la mais ça je le comprends moo tax j'en fais pas un problème et ils ont raison parce que man su ma demee foofu day metti te su boobaa on fait pas la différence dañuy dem jëli ji Youssou Ndour naan waaw Youssou Ndour moo ko invité wala Bouba Ndour moo ko invité te déggantewu maag Youssou Ndour déggantewu maag Bouba Ndour wala way diw moo koy invité amalgame yooyu c'est fait exprès c'est jeter à la vindicte populaire les gens tuumal leen tiiñal leen yàgg na fi ñii gi ñi di génn ñu leen di saaga di leen lii terrorisme boobu mais loolu dem leen ngeen def ko feneen y a des gens ça ne marchera jamais dañ leen di jox suñu bakkan parce que saaga wuñu waxuñu lu ñaaw on demande à être des Sénégalais à être respectés comme des Sénégalais ci réew mi la ñu dëkk Sénégal moo nekk suñu xol bii fii su maara détail su fi guerre amoon dañuy jël arme su dee utiliser nañ ko dem au front parce que ñun saa yu ñu yeewoo suñu réew la ñuy xool yàlla xam kañ la ñu fiy jëlee nag toppatoo wuñ loolu domaine am la on aime ce pays là personne ne va nous empêcher de parler luy xew ci réew mi personne sooy tawal xeer sooy merel sa bopp yow yaa mënul yaatal sa dënn yaa àttanul dara yow yaa nekk ci ay frustration jiital nit ba pare bëgg ko ridiculiser daanaka doo respecter protocole sooy jël ay décisions yoo xam ne c'est du domaine du président de la République et cetera yow yaa bëgg a tiim ñëpp yow yaa taxaw ne sa ñi ngay liggéeyal baaxuñu mënuñu dara en conseil des ministres nga mënoon dem woo waxanteeg ñoom parce que bëgg nga fës yaa taxaw sa waa parti na leen yéen dañ leen kii ngeen di gonfler yow ku la ëpp leex kam moo la gën a mën a ku la xool xam ne yow yaa ngi nguuru et alhamdulilah mais ñeneen ñi dañu nguuru suñ leen falee ñu doon ñëwoon dugg ci clim ñu ngi ci clim doon ñëwoon am oto bu kii ñu ngi kii seen xel du dal peut-être ñu ngi amoon ay problème lu waaye yeeg et cetera seen xel du dal seen xel mën na dal suñu gonflé ana problème bi wala yow da nga bëgg a woon ñeneen ñoo gars yi ñu ngi nguuru mais man dama nekk di nga maa ngi ni dama sonn ci yow yaa bëgg loolu yow yaa am problème ak sa propre personne kenn defu la dara sëñ bi demal nga naafi la ji kenn defu la dara kenn defu la dara Badara defu la dara Badara ba muy xeex yaa ngi sa bureau Bachir Fofana defu la dara Bachir Fofana ba muy xeex yaa ngi sa bureau Moustapha Diakhaté defu la dara Abdou Nguer porte ses convictions Assane Diouf a combattu pour toi que dossier flagrant délit ngeen yóbbu ko instruction mais ñooñu ñëpp même su dee dañ laa def juger leen justice àtte mais non on va daleen leen war na ne lii man dinaa kii d'ailleurs yow dinaa la xeex ba nga yëg ko c'est extrêmement grave yow waroo am benn moyen bu yokku si li nga amoon ba nga nekkee opposition su dee da ngay dawal dëgg déglu bu baax li ma lay wax su dee da ngay dawal dëgg parce que fii dañ lay tooñ nga porter plainte loolu moo fi am c'est tout les moyens de l'État là c'est pas pour toi gendarmerie du pour yow police du pour yow impôt du pour yow
dafa am ay règle yooyu ba nga nekk ak opposition ba nga nekk ak pouvoir même règle yi la donc yow waroo mën a xeex kenn koo mënu woon xeex opposition waroo ko mën a xeex au pouvoir mënul nekk sauf nga personnaliser le pouvoir et c'est ça que tu veux en réalité lii moo baax Amadou lu mu wax baax na te pourtant wax na lu garaaw mais baax na parce que contre ma waaye ku wax lu mel noonu kooku daf may saaga nañ ko tëj yow tu veux que les Sénégalais regardent à travers tes yeux et réfléchissent à travers ta conscience ci sa esprit mënul nekk c'est une pluralité sëñ bi dëkk bi c'est une pluralité sëñ bi dëkk bi c'est une pluralité ñii dañoo jóge fee ñii jóge fee dama la wax benn affaire yi nga Sénégal dafa bokk ay état yoo xamante ne y a d'abord l'état ensuite la nation le Sénégal n'a pas évolué si nation après ñu jëm si état Sénégal tubaab bi moo ñëw ne dagg fii ji nga Sénégal Guinée-Bissau mënoon na si dugg Gambie mënoon na si dugg tubaab bi moo ko daggee nu mu ko neexee nañu léegi booloo leen ngeen créer ce qu'on appelle la commune volonté de vivre ensemble c'est ça la nation donc c'est une diversité soo demee Casamance soo demee Fouta soo demee feneen ak feneen culture yeeg yu bëri dafa wute yenn wax yi sax dafa am nu ñu koy jëlee ak nu ñu ko dul jëlee yenn famille yi dafa am ñoo xam ne peut-être yenn saaga yi bëgg nañ ko ñeneen ñi bëgguñu ko et cetera Sénégal dafa wute yow soo bëggee nit ñi di xoolee say bët di xalaatee sa xel c'est parce que vraiment tu es imbu de ta personne parce que vraiment yëg nga sa bopp sëñ bi fii yàlla moo fi nekk kenn yéenewula lu bon yàlla xam na ko kenn yéenewula dara mais dañuy opposé wu ak yow d'accord ñu ak yow mais d'accord ñu woon ak Wade sëñ bi ba ñu dem grille palais yi ba ñu def leen c'était pas toi au pouvoir ñun si wax rek lañu yem waaye léegi wax jooju kenn waru ko def ba ñuy attaqué Macky Sall c'était pas toi yow mii sa bopp c'était pas toi quand on me dit oui les 54% les 54% xanaa dafa mel ni respecté wu leen Sénégalais mais c'est de l'inculture ba ñu paree 2019 ñaata la Macky Sall amoon su ma juumul du 56% est-ce que tere na yéen ngeen commencé jëmmal seen bopp di xeex ba am yéen seen 54% léegi yéen seen marche là vers la démocratie nga xamante ne nit ñi xeexuñu taaluñu defuñu dara dañuy wax ak nit ñi rek wax ak ñoom rek xool ku ngay convaincre nga jël téye nga ne loolu da ngeen koy arrêter parce que xam ngeen ne amu leen résultat parce que xam ngeen ne vous êtes dans des contradictions parce que xam ngeen ne mënu leen parce que gis nga y a des choses yoo xam ne yéen a ngi koy def ñàkk mën la vous n'avez pas l'intelligence du moment vous n'avez pas de la flexibilité vous avez ce qu'on appelle de la rigidité en termes de gestion vous n'avez pas l'intelligence du moment xamu leen lu opportun ban moment nga koy def non nañu arrêté lii nañu lii yow xamoo économie muy doxee et tu veux tellement être autoritaire que ñi la wër doo leen déglu l'administration ay kàngam ñoo fi nekk mais doo leen déglu parce que da nga leen naan li mooy li nga wax rek parti état la war a doon déedéet sëñ bi da nga juum parce que si sa biir état dina par lu si bëri sax day néew ñuy mën a yor état mënul doon parti état sëñ bi da nga juum si sa biir parti day néew ñu war a yor ñu mën a yor état lu bëri da leen di manqué yow war a am intelligence xool nooy utiliser cette administration nga xam ne mënoo leen dàq de administration de carrière lañ am ku si ne position boo toll même soo ko defee au frigo day fayeeku noo leen di utiliser ki nga indi bokkul ak ki nga fi fekk ki nga indi mën na am connaissance mais amul expérience ki nga fi fekk am na expérience ki nga indi mën na am fit mën na am projet bi et tout ça da nga koy boole ki nga fi fekk nga xool nga am intelligence boole leen xool noo fiy génnee le profil pour ces Sénégalais mais nañu effacer nañu dindi nañu arrêter nañu lii tu bloques ce pays là tu bloques l'économie nit ñi di souffrir ngay jël ay jet privé di dem et tu vas venir nous parler de ta personne tu nous parles pas du Sénégal tu nous parles de ta personne pendant tous tes discours def nañ ma lii wax nañ ma lii gis naa kii yéen défendre leen ma yéen lii yow sëñ bi soo mënul yore réew mi soo mënul def loo warte de bàyyil ñeneen ñu doxal nga dem naafila ji
dañu bëgg suñu réew mi ñu defar ko c'est ça loolu lañ bëgg ak ku mënti doon ñun on s'oppose mais l'opposition nan laa ko mën a tuddee xorom la si cin li sëñ bi dans tous les pays soo gisee président muy ñàkk di góorgóorlu opposition moo tax da ngay dégg nit mu naan la bàyyi ma moon ma góorgóorlu ndax samay noonu opposition nag du say noonu mais loolu lu muy tekki mooy man dinaa xeex dinaa def lu ma mën pour réussir ndax am na ñoo xamante ne dinañ ma ree ñun suñu mënee chaque jour ñuy xool li ngay def di la ko wax naan la chaque jour may def live wala kenn di def live naan la Ousmane lii ni ngay doxee ni ngay lii ni ngay lële daf lay dimbale yow su dee comprendre nga ay comprendre de yow comprendre lu bëri su dee comprendre nga daf lay dimbale day tax nga gën a góorgóorlu mais non non bugguma dégg kenn ni nga toogee di wax sa parti ni nga toogee ñëpp xam nañ ne yow même ñu la jege duñ la wax dëgg yow da nga jàpp ne da nga yegg benn niveau sëñ bi niveau boobu yàlla rek moo fa yegg nul n'est parfait nit ñi nag bañuñu la nga xam ko tey déedéet tu es sénégalais nu mu bon ku si ne si ñun fekk nga ak moom jàmm mais nga ne non nit ñi dañ fi waxee mënul nekk les gens vont s'opposer ba mu saf sàpp ku nekk ak nag ku nekk ak sa profil ku nekk ak sa profil ku nekk ak sa identité kenn du fi taxaw way répéter lii way lii nit ñi way non di nga yëfu xale yoo xamante ne waxuma ay magum jëmm di ko way waa léegi répétel ñàkk xam-xam bëgg yëfu xale bëgg la répétition bëgg l'automatisme maanaam léegi les gens dañuy wax lu ñëpp wax pour ñu tàccu leen wala ñëw wala lu seen président wax ñu gaaw teel ko wax pour ñu ne way on est dans l'événementiel yow ba nga nekkee opposition ak ñun ñaata mbir nga wax loo xamante ne ñun duñ ko mës a répété te suñ la si jàppoon ñu taxaw duñ ko mës a répété parce que bëgguñu ko répété et puis répété pour lan mel ni robot looy répété mel ni robot yow loo fi waxul ba ngay wax nañu traîner président et tout ça wax yooyu ñun dinañ ko wax kooku nga wax ne nañ ko def comme moom Samuel Doe nan lañ ko def dañuy wax ak moom ba si yàgg ñu dagg benn nopp bi wax ak moom ba si yàgg ñu dagg beneen kii bi noonu lañ ko reyee daggati ñun loolu dinañ taxaw di ko répété dañ la see jàpp moo fen bi tax nga tëj Ahmed Suzanne Camara yaa ko njëkk indi fii si échiquier politique bi diw day fen man si yow laa ko njëkk a déggee lu bëri dañ ko doon xaw a sax kii ba nga nekkee sax premier ministre tu as répété ça nit su taxawee ne waa léegi moom day fen woy saaga na ma yow tu peux tout dire tu peux tout te permettre mais amul kenn ku lay war a tontu mais ku nekk ak sa style ñun duñu wax lu bon xamuñu lu bon ñun suñu kër kenn du fi saaga duma ànd ak kuy saaga man ba ma nekkee xale sax soo ma waxee sa bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira mais léegi miin naa saaga sama téléphone laa jël keroog jox ko sama doom ne ko liiral commentaire yi il faut t'habituer à ça on est dans un milieu boo xamante ne nit ñi internet tax na nit ñi mu révéler lu bëri dinañ la sosal dinañ la saaga dinañ la wax lu ne waaye kenn nag moo la war a intéressé mooy yàlla suñu borom on n'a pas à se justifier wala quoi que ce soit ñun ñooy wét suñu bàmmeel billaay yàlla xam na ko loolu rek moo ñu intéressé ay woy lii sosal yéeg wax yu kii yéeg wax leen lu leen neex je lui ai dit xoolal lii nga liir ko bu ko roy mais habitue-toi c'est ça le monde actuel dinañ la saaga dinañ la dóor dinañ la lii dinañ la lële croire en quelqu'un mooy yàlla man ba may ñi ma bokkaloon classe primaire ak yooyu xam nañ ma man soo ma waxoon suñu génnee nga xam suñu génnee yow suñu génnee damay ñëw fexe ba jege la ëf sa nopp bi ñu xeex bi commencé léegi ñun ragaluñu kenn waaye am nañu yar du nag lu ñuy nguuroo di kii déedéet loolu chance la rek yar nañ ñu xamal nañu ay valeur loolu la ñuy jox comme héritage c'est tout ñu bëgg nag mu appliqué wu parce que ñun ñii ne dañuy def politique
tey ñu am ay valeurs yu ñuy wax ak on va parler parce que ñun dañu bëgg a influencer autrement on veut influencer autrement ñun duñu taxaw mukk naa leen saaga leen taal leen lakk leen lii leen lale on le fera pas. On n'a pas besoin de cette jeunesse-là. On a besoin d'une jeunesse qui construit ce pays-là. On a besoin d'une jeunesse consciente. On a mené tellement man prison yu may dugg ak yooyu yëpp c'était quoi damay naan su dee man li may xeex man mën na tax définitivement qu'on tourne une certaine page man mën naa pare man pour sacrifier wu pour ça. man joxante nañu rendez-vous Sandaga 10 heures ba ñu voté loi parrainage yi 10 heures maa ngi Sandaga ma toog xool peut-être gisuma ñeneen peut-être ñeneen ñu ngi feneen ak feneen ma wàcc jubali assemblée nationale jour boobu commissariat laa fanaan donc ñun lu ñu def dañ ko gëm ñëwuñu fi nag pour way nañ ma jàpp way affaire yu gén déedéet ñun suñu sañoon duñu jàpp kenn suñu sañoon yéen ngeen liggéey ñun ñuy opposé wu te ngeen bàyyi waxu nekk dans le micro nekk leen dans le macro mooy jëriñu réew mi les intérêts personnels là c'est compris dans l'intérêt général gérez l'intérêt général vous êtes dans le micro diw wax na lii diw lii live bii télé bii émission bii mais le Sénégal c'est grand nit ñi ñu ngi am na ñoo xamante ne seetaanuñu télé ñu ngi xool nan ngeen di fexe ba la société civile là ñoom ñu ngi yor ay entreprise di xool yan condition ngeen leen di defal pour ñu mën a recruter ay nit jàppale leen si problème emploi bi ñooñu ñu ngi leen di xaar si loolu yéen ngeen nekk di seetaan jàkkaarloo di noter naan non kii lu mu wax vous êtes dans le micro. am na ay investisseurs yoo xamante ne duñu xaar tel dañu war a wàcc léegi nga war leen recevoir am na ay réunion yoo war a def war nga mun a xool situation dette bi nan lañ fiy jógee nan ngay diversifier les sources de financement nan ngay wutee un développement endogène nan ngay suqalee lii la ngay suqalee lale foofu il faut dans le macro parce que ku boot bukki xaj mbaw la munoo jiite te kenn du wax si yow mais parce que tu es conscient que mënoo dem nga ne léegi xaaral ma noppi loo ñuy wax c'est ça qui est la triste réalité et c'est très triste nga xam ne mënoo dem nga gis situation xam ne yow doo yóbbu fenn réew mi nga wàcc ci suuf di noppi loo ñuy wax bul wax mais yow soo noppiloo ñëpp waa sénégalais ñoom du ñu yëg ñoom amuñu yëg-yëg ñoom du ñu gis 54% ay ñoom ñoo lay wax ay xar lañu Macky amu fi woon 56% ñooñu wëlbatiku wuñu voté contre moom 54% yéen foog ngeen ne loolu mën ngeen ko jël ko comme kii pour li leen neex def mais yéen est-ce que man parfois damay ree damay toog damay déglu man daal Sénégal moo tax il faut que ñuy wax te dinañ wax nag rek dinañ wax de 54% yooyu am nga si ay inconditionnel dëgg la dañu la koy nangul am na ñoo xamante ne bëccëgu ndar kàmb nga leen non lii du bëccëg guddi la ñu ne guddi la du ñu yem rek si wax guddi la dañuy taal seen live ne guddi la mu ngi leer nii mais ku sell ki nee na guddi la dëgëral seen bopp xuloo si xeex si xuloo seeg seen famille am nga loolu d'accord loolu yàlla moo koy maye ndax njëriñ la pour yow xaw ma yow yaay apprécier mais ñeneen ñi lu leen fi indi lu tax ñu jàppale la mooy seen réew lañ bëggoon mu changer sëñ bi seen réew lañ bëgg mu changer c'est pas pour tes beaux yeux sëñ bi seen réew lañ bëgg mu changer parce que yàgg nañ leen a nax si lii ak lii nga wax leen ne lii yëpp day dafay jeex di fi boole di waat moo tax sooy waat naan billaay xaw ma yéene naa ko nit ñi dañuy reere yow waat nga si lu ne ñooñu seen réew lañ bëgg nga changer ànduñoo ak yow si pour tes beaux yeux ànduñoo ak yow parce que lii wala lële su dee sëriñ la am nañ sëriñ su dee gëm la am nañ ku ñu gëm muy yàlla suñu borom seen réew lañ bëgg mu avancer nga dig leen
mais li nga dig mënoo si def dara yow même un bilan immatériel mënoo ko am même un bilan immatériel mënoo ko am xam nga luy bilan maanaam ñëw rek comme lu Trump def rek ñëw ne lii laa waxoon rek commencé signé yow nga ñëw ne lii laa waxoon rek def ko fonds politique yi maa waxoon du jeex na c'est fini dafa araam nga ñëw rek dindi fonds politique yi gars yi ne oui attends mais kii macha allah mais yow fonds politique bi nga xam ne mënoon na ko utiliser bu ñëw dindi ko mais ñun suñu bopp yàlla xam ne dañ la non ñun dañuy changer camp parce que nag parfois yenn réticence yi dañuy am njort rek ne mais kii est-ce que lu muy wax xam nga mais soo ñu waree ne non li ngeen foog nekkul ana problème bi mais yow nga toog ne jël say fonds politique tax waxuma la da nga toog assemblée di justifier woy man maa waxoon woy waxuma woon déedéet sëñ bi waxuñu la yaa waxoon ak yaa waxoon ana fonds politique yi anañu yaa ngi koy gérer sëñ bi est-ce que mën ngaa taxaw ne nii laa koy gérer ñaata at ñaata mois loolu mooy dëgg woy politique waru fi am li yàq réew mi mooy ay DG yoo xamante ne DG yi ñoom ñooy dem di politique DG waru politique directeur général waru politique dañuy def appel à candidature ñu xool Sénégal yi nekk ci diaspora bi un peu partout ñu fexe ba ñooñu ñëw impliqué wu intégré wu parce que ñu ngi gérer le pays un peu partout mais ça c'est des mots forts man mi di wax ak yow man loolu laa gëm dama gëm na ne li ngay wax loolu day dugg ci xol nga ñëw toog tegal ñu ay DG yoo xam ne ñooy ibbi réseaux sociaux yi ñooy tëj réseaux sociaux yi nga foog ne sénégalais yi ñoom da mën ngaa jël sa kii nëbb seen i bët comme ça wala na leen ñoom bu leen wax mën ngaa noppiloo les chroniqueurs ak léegi mais mënoo noppiloo sénégalais yi xanaa mënoo fàtte seen i bët wala dindi seen i xel mënoo naan seen i yuur loolu c'est inconditionnel yi nga koy wax oui dañu war a rationaliser dépenses yi état direction yi dañoo bëri agence yi dañoo bëri te mënoon a dem ci askan bi yow nga ñëw fekk kër nga ne nekk foogoon naa sous-sol la mais ñu ngi 4e sous-sol ñu ngi ci gën a suuf mais rationaliser woo dara y a un problème yow ñu ngi 4e sous-sol ça veut dire que perte boobu yëpp kam moo ko war a dëkku sénégalais yi non ñu ngi 4e sous-sol mais ñun suñuy fonds politique dañ koy téye suñuy voyage dañ koy def comme ni ñu ko doon defee lu ñu bëgg yëpp suñu tout dañuy recruter dañuy kii la masse salariale suñu yoon nekk ñun daal suñu fonctionnement moom dañ koy gàdd yéen nag sénégalais yi muñ leen ñu xool on va voir yéen daal muñ leen yàlla rek moo ñu tere mais bien sûr que yàlla rek moo la mën a tere non xam nga soo demee ba réfugié wu si yàlla nag sëñ bi nag ñun ba ñuy gëm yàlla nag du tey loolu taxul woo ñu teg la fi yàlla kay ba mu waxee lu mu waxi terewul araamalul ñu jël ni teg ko ci kaw bopp réew pour mu defar réew mi xanaa yàlla du wàcc di defar réew mi yàlla kon yàlla nga xalaat ne maanaam yow soo naree échoué da ñu naan yàlla moo taxoon yow foofu nga ñu bëgg a yóbbu quoi yàlla yaa ngi 4e sous-sol mais 4e sous-sol nga ne pour ñu yéeg problème la il faut ñu am énergie léegi énergie man dama jàpp ne énergie bu njëkk bu ñu war a am pour yéeg mooy ñun dañuy renoncer lu bëri voilà là nit ñi xoolaat seen bopp ah oui c'est vrai ñi nga ñoom sax dañ doon voyager kii waaye defatuñ ko dañ doon lii waaye defatuñ ko dañ doon kii léegi wàññi nañ lépp donc ñun nañu xool léegi tamit ñu muñ parce que Sénégal noonu la day yomb Sénégalais yi dañ lay comprendre mais yow defoo ci dara sëñ bi defoo ci dara yaa ngi nommé yaa ngi kii ñu ngay nommé ñu ngi ci réseaux sociaux yi xamuñu sax lu ñuy da ngay jël nit nommé ko xamul sax loo ko nommé taay yëpp ñu ngi wax ay waxu débat wu économie budget et cetera doo gis kenn ku la tontu ay benn ñaar ngay gis waaye su dee attaqué nañ pros ñëpp daw ci télé yi loolu la ñuy defaree réew doo def débat soo waxee ne ñu naan noo xam-xam yéen xam-xam ci tontul seen waa ji ngeen am ak loo xamante ne da ngeen ko répété ba xamu leen sax yéen lan la def na 15 ans musul lii def na lii musul lii te dara wóoru la ci nag dara wóoru la ci mais day parce que dañ leen a endoctriné je parle des inconditionnels ngay répété rek bu njëkk ba projet foo tourné ñu ne la projet non man grand xoolal man non grand dañuy waxante dëgg man nit taxul may jóg man projet bi moo tax projet bi léegi kenn tuddatul projet est-ce que yéen a ngi dégg projet léegi li ñuy wax système bi xam nga lu ñu tuddee système léegi képp ku ma compte yaa ngi ci système bi
c'est-à-dire que Sénégalais dañ leen bëgg a defloo mettre loo ci situation wu xeex permanent maanaam dafa mel ni dafa am ñu ñu envoyé ay extraterrestres yu nekk ci réew mi te yow ba nga toogee ñett ñi nga fal ñaar ñi ngi woon ci système bi ñi nga tuddee système ba nga toogee rek décret yi nga njëkk a génnee ñett ñi nga fal ñett ñi ñaar ñi ngi woon ci système bi ngay wax léegi ku ànd ak yow bokkul ci système bi léegi ñeneen ñi maanaam muy société même tey ji religieux bu jugoon ne man d'accord ak ñoom ñu ne waa gis ngeen système bi la waa société civile jug waa gis ngeen résistance mu ngi am système bi la parce que dañ leen bëgg a xeexloo dañ leen bëgg a bañloo nit ñi bëgg leen mettre ci éternelle tension joxe ay prétexte la moo tax liggéeyuñu parce que nit ñi ñu ngi ñuy teree liggéey fii amul kenn ku fi dugg bureau kenn téye bigam wala téye ordinateur am amul benn réunion bu fi opposition tas ngay réunion ak bailleurs yi ñu ñëw tas ko nañ leen la teree liggéey mais il faut qu'on réfléchisse aussi nan lañ la teree liggéey yow amul benn réunion bu bailleurs yi tax boo def ak bailleurs yi ñu tax amoo benn voyage bu ñu dem sax daal di manifester amul yow yaa ngi jël sa jet privé di dem di ñëw kenn manifesté wul sax contre kenn sax defoo réunion ak bailleurs ñi ñëw toj kii réunion bi kenn demul attaqué lenn nga ne yow nit ñi ñoo lay teree liggéey yow kenn terewul a liggéey yaa mënul. Et puis c'est clair ku xam état xam ne li fi am yëpp ñàkk mën la ñàkk am l'intelligence du moment la rigidité moo ko indi rigidité mooy rëy am égo foog na ne yow yaa war a gérer d'ailleurs on est dans une centralisation excessive du pouvoir yu bëri léegi il faut que waa ji xool ko ñu soog ko mën a kii mais yow état dafa ngand tu laisses les choses mu dem et tu contrôles tu mets tes éléments tu mets des trucs tu mets des systèmes de contrôle nga mën di redresser au fur et à mesure c'est comme ça qu'on gère un état mais tu vas tout arrêter autoroute à péage bii soo jiitaloon benn camion rek muy ralentir waxuma la arrêté bi muy ralentir rek da nga am embouteillage 10 kilomètres te pourtant taxawul léegi économie nga bëgg ko jékki-jékki téye ko xoolal les conséquences dans ce pays xoolal conséquences rek xoolal sénégalais yi nu ñu sonnee loolu mooy le véritable problème. Abdou Nguer Bachir Fofana Bah Diakhaté buñ njëkkoon jàpp Ahmed Suzanne Camara commissaire Keïta ñoom ñëpp c'est parce que gis nañ ne ñii ay waxkat lañu dañuy wax te comme ñun defuñu dara suñu waxee comme ñun dañoo manipuler nit ñi ba ñu fal ñu mën nañoo wax ba changer seen esprit c'est tout même xeexu télé yeeg yooyu la rek fii am na télé yoo xamante ne amul. maa ngi koy wax sànq si jàkkaarloo au moins dinañ invité kenn yéen xanaa ngeen ñëw wala ngeen bañ a ñëw te ku fa toog ku ne tamit am na benn jour jàppale na leen mais jour boobu tàcc ngeen ko beneen jour ba jàppalewu leen nga ne dañuy xeex mais fii am na ay télé yoo xamante ne dañuy xaar événement am Thierno Bocoum wax na ñu teg affaire bi xas ko ba mu ràpp te amul contradiction kii day jël jox moromam mais loolu ngeen di encourager mais loolu mënul nekk ci réew mi sëñ bi loolu mënul am ci réew loolu c'est pas le Sénégal bu leen dénaturer Sénégal soo leen mënee def leen convaincre leen wax leen élection si ñëwee si dañ leen def confiance ñu renouveler confiance bi yàlla xam na ne ku fi population ku fi peuple sénégalais teg respecté nañ la billaay yàlla xam na ko suñu peuple daf ñu ñor suñu réew daf ñu ñor musuñoo woo nit waxu nañ taal nañu lakk dañu lii nañ ko jëlee fii keroog ba Bassirou Diomaye Faye toogee laa ne moom toog na fi pour 5 ans musuñoo wax armée na jël ay responsabilités comme ni ngeen ko defee woon musuñoo taxaw naan nañu taal lii nañu lax nañu lii wala lële musuñoo def te duñ ko def y compris ak yéen lii lañ am wax Sénégalais yi dégguñu lii su leen déranger billaay suñu bakkan lañ si teg allergie critique allergie ñu wax déet moi je me demande ceux qui travaillent avec lui comment ils font allergie totale su nit waxee lu contraire ngay saxaar lu ko fi jaar mais yaay yor suñu réew bàyyi ko nga dem toog xool ndax dinañ wax si yow
président Abdoulaye Wade chaque jour ñu bind photo ko jël photo am anniversaire am ñaanal ko gudd fan ak parce que loolu lañ ko yéene te xeex nañ ko yéene nañ ko lu ñu yéene suñu waajur mais dafa yoroon suñu réew d'accord ñu ak moom ñu def lu ñu war a def dans la démocratie moom mu nekk démocrate ñu gañe ko mu félicité adversaire dem yoonam ba muy dem waxoon na ne ku fi toog du fay salaire et cetera kooku tamit ñëw na waxutul waxu Wàdd moom mu nekk si liggéeyam li fa am ak li fa amul ak et cetera def na deful ak ñàkk la def yéen a ñëw léegi gis nga sëñ bi mënu leen fexe ba ñu delloo si waat Macky Sall ne ko Macky léegi rectifier ba pare ñu soog a ñëw toogaat di nga sëñ bi yéen a toog di nga les 5 ans là wax leen ñu noo leen di redresser affaire bi amutul pexe amul de pexe amul de wax ji du pexe de pexe mooy xool noo leen di liggéeyee xool leen ni ngeen di liggéeyee te ngeen jublu si liggéey bi ñun ñu ngi xool soo leen tegee budget mën nañ lire budget soo leen waxee diplomatie mën nañu wax si diplomatie fii loo leen fi mën a wax mën nañ si wax bi am na un jour je me rappelle ba ñuy soog a génne am ku naan waaw non yéen da ngeen war a wax si xam-xam ma ne mais xam-xam génn gu fi di boobu ba léegi dañoo gis ku ñëw toogagul première chose mu dem grand théâtre attaqué ñëpp attaqué presse bi attaqué loolu ana xam-xam loolu mooy xam-xam génn gu fi di moom na teg plan de redressement am teg xool ndax duñu si wax ak duñu si wax na ko def plan de redressement bi na ko exposé xool ndax ñun amuñu si argument ba ñu génnee seen document d'exécution budgétaire bi ndax wax nañ si wala waxuñu si ba ñu génnee seen loi de finances rectificative ndax wax nañ si wala waxuñu si mais doo si génn dégg kenn doo si dégg kenn da ngay am sax ku am fit naan la non bëggoon naa kii mais li nga bind dafa gudd trop intéressé wu la fekk réew mi intéressé wul ñenn ñi li leen intéressé mooy attaqué nañu pros nañu génn nañu xeex nañu lii yow lan ngay xeexal yow xeex ba kañ noppalul ngeen liggéey leen réew mi te ngeen bàyyi Badara mu ñibbi këram li ngeen bëgg a jël di ko si dugal c'est même très grave c'est-à-dire que soo leen bëggee gëmloo ne Badara waxam yu muy wax mën na déstabiliser réew non c'est vraiment vous êtes descendu trop bas koo xamante ne bés bu waxee luñ koy loo xamante nit ñi mën nañ koo ngaañ c'est parce que dafa tontu musu koo def dafa tontu ñu ko def attaque réponse la xamal looy indi bul xam looy yóbbu te loolu nag ñu ñëpp nag pare nañu si attaque réponse foog mu leer moomu leen fi kenn Ousmane taxaw na fii di wax nit ñi ay fumier ku taxawoon delloo ko baat bi ñemewu leen ko jël naan da ngeen ko yóbbu parce que daf ko tontu mais nit ñi parfois sax dañuy bàyyi mu jàll parce que xam nañ ne du loolu mooy c'est pas ça l'essentiel nekk di tontonteeg moom dañ koy xaar si résultat wiiri jaari ndaari wiiri saaga beeg juste ñun xam nañ ay ñun ñaata on connaît le gars li muy def moo ko tey moo yooyu da koy indaale parce que day bëgg après le lendemain le surlendemain parce que dafa nekk si yeneen bataille dafa nekk si yeneen xeex bu si njëkk nag mooy si par rapport ak moom la peur de perdre li mu amoon la peur il y a beaucoup de peur qui l'habite donc il a envie de secouer parfois xool ndax affaire yaa ngi fi def live xool wax benn mot sànni ñun ñëpp su waxoon ba pare ñu noppi jour boobu du nelaw saa yi ñun duñu ay xale mais parfois nag ñu may ko affaire bi parfois ñu xaw ko tontu yooyu mu féex tuuti parce que fu mu toll ni baax na ñu féexal ko parce que moo yor réew mi nag baax na parfois ñu may ko loolu mais en réalité ça ne nous intéresse pas saaga ñu fii ba suba saagaal ba suba ñun saaga wuñ la dañ la na nga liggéey soo génnee dañuy wax ci li nga génne lan la soo amee démarche dañuy naan démarche bi lan la soo demee soo préféré Chine dañu leen naan yow ni tax nga préféré Chine xam nañ enjeu yi dañ koy wax lu ñu la laaj mooy nga liggéey Badara ngeen bàyyi ko mu dem mënu leen ko fi
téye luy war a tax ngeen téye ko amu leen benn élément pour téye ko benn amu leen ko bëgg a nekk naan da ngeen koy tuumal ak woy affaire xaalis ak woy affaire lii yëg parce que da ngeen yaakaar ci seen appareil de propagande lu woon ni na de ngeen di jël ay gor teg leen fi moo tax ma ne yéen amu leen benn leçon c'est-à-dire que amu leen benn leçon sur quoi sur lépp nag bu leen di jox benn Sénégal c'est-à-dire que sénégalais bu toog naan moom day taxaw di justifier ci yéen naan leen non demeewul noonu nii la demee billaay moo am jot y a pas de leçon à recevoir de vous ci dara fii ngeen di jël ay góor sosal leen te musu leen génne preuve tuumal ay nit yegg ci seeni kilifa man dama wax sama njaboot ne déggoolu ma la sama doom laa jël téléphone jox ko ne ko liiral commentaire yi moi je suis prêt à tout entendre bu tax ma jógee ci l'essentiel de wiiri jaari ndaari fii di ngeen fa indi résultat ngeen bëgg ko ngeen bañ ko di ngeen fi indi résultat li xew avant ngeen di falu dafa bëri bu leen ko fàtte xale yu bëri jàkk nañ seen bakkan yéen a wax ne le combat est mortel te foofu ngeen toll le mot n'est pas de trop ba ngeen ko waxee c'était pour que nit ñi ñu def lu ñu mën pour ngeen nekk au pouvoir ngeen changer mbiri vous allez changer ce pays là bu leen ñu fi indil seen problème mu bopp bu leen ñu fi indil seen problème mu bopp dafa am lu ngeen dig askan bi ngeen bàyyi Badara mu ñibbi ngeen bàyyi ñeneen ñu ñibbi ngeen juger ñi ñu dem seen yoon ngeen liggéey Sénégal loolu leen fale moomu leen réew mi pourcentage yi ngeen fi am ñeneen amoon nañ ko fi dañ leen fi jëlee li ngeen fi diggee ci wax la seen livre solution keroog laa ko doon xoolaat defu leen ci tous te ce n'est même pas une solution pour le contexte actuel parce que amu leen intelligence du moment xamu leen ne réew dafay dox xamu leen réew dafa da nga koy contextualiser xamuloo leen ne yow soo xamul loo am munoo xam foo jëm am na lu bëri loo xamante ne da nga koy xoolaat ko mën a rectifier mën a avancer am volonté ferme dem ñi jàppale la si ñun suñu gisee volonté keneen gis volonté yàlla xam na ne duñu mës a def luy tax ngeen di échouer xalaatuñ ko sax si àdduna mais ban volonté moo fi am wax ngeen fi nekkee tëj tijji problème d'ego problème d'émotion woo naa diw wax naa diw lii loolu ngeen fi nekkee nekku leen fi leneen jël ay projet jàmbur di ko inaugurer vous n'avez même pas l'honnêteté de dire que lii fii lañ ko fekk lii nii la demee woon et cetera assumer la continuité si état la bokk assumer ça avec honnêteté ngeen wax sénégalais les réalités ngeen dem suñu xamee réalités yi xam seen volonté les gens vont vous appuyer mais bëgg a nekk fi naan da ngeen di terroriser vous avez choisi la mauvaise voie ça c'est la plus mauvaise voie rebrousser chemin ça c'est la mauvaise voie mënu leen terroriser nit ñi doo leen noppiloo nit ñi Sénégal moomu leen ko ngeen bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi ngeen libéré ñeneen ñi ngeen liggéey leen ngeen def seen plan de redressement boobu fu mu toll ni projet bi moom kenn waxatu ko vision 2050 kenn waxatu ko yéen ngi wax waxu plan de redressement on attend de voir yéen amagu leen sax projet pour dem bëgg a nekk di am yeneen projet si leen yéen projet pour yëkkati réew mi amagu leen ko ngeen bëgg am projet pour noppiloo nit ñi yéen xamu leen le principal et l'essentiel et l'accessoire yéen mu ngeen dëkk si accessoire ba 5 ans yi jot ngeen gën a taxaw di victimiser wu di damm loos naan dañ ma def lii ak dañ ma def lale vous pensez que les Sénégalais vont continuer dans ça vous pensez que les Sénégalais vont continuer di lekk wax les familles souffrent actuellement am na ñoo xam ne mënuñu fay seen loyer am na ñoo xam ne liggéeyatuñu les gens sont dans des difficultés entreprise yaa ngi tëj Sénégalais ñu ngi si jafe-jafe yéen mënu leen ko gis parce que vous êtes si tour d'ivoire ngeen nekk ànd ak ay nit yoo xam dañ leen di tagg tous les jours yéen a fi gën yéen a fi mën la réalité mooy loolu soo leen bàyyiwul nit ñi ñu wax leen ko doo leen ko xam ñàkk intelligence mooy jàpp ñi di leen tëj te mu waroon doon lu leen waroon booster pour ngeen jàpp ne réew mi da ngeen ko war a defar fàttali leen seen waxu démb nit soo nekkee di nelaw war nga soxla ku lay yee vous avez choisi la mauvaise voie la plus des mauvaises voies rebrousser chemin ça ne marchera pas
concentrez-vous te ngeen juboo ñun suñu yoon nekkul si Diomaye mooy Sonko extra mais fii ñu toll juboo leen ngeen liggéey soo leen mënul juboo ku ñu fal na jël responsabilité c'est tout dafa am ku ñu fal te yàlla mooy fal yàlla xam ne ku mënoon fal di nga fal sa bopp yàlla mooy créer les conditions ba nit ki falu yàlla moo namoon ne président Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président de la République amul kenn ku mën a xëcc loolu ne man maa ko def soo ko defee rek weddi nga yàlla su juboo mënul am na jël responsabilité mais duñu fi nekk kii di demee fee kii di demee fële plan de redressement bi dégguma ci gouvernement bi dégguma ci Diomaye xaw ma ndax kii daa am plan am keneen am plan am loolu xajul ci réew mi xëccoo boobu xajul ci réew mi juboo leen yéen fi wax man maay man moom mooy moom yéen a ko fi wax ngeen continuer liggéey bi 5 ans yi si jeexee ñu xool ndax da ngeen fi bàyyi ou pas ñun amuñu problème boobu population yi lu ñu choisir loolu la mais doo leen mettre situation dans ce réew mi dans cette situation là si ay décisions yi ngeen di jël ba pare bëgg fi nekk naan da ngeen di xuloo un peu de responsabilité quand même mën ngeen nekk ba indi situation bu méttee nii si réew mi naan da ngeen di xuloo da ngeen di juboo wala ngeen jël seen responsabilité parce que fu mu toll nii guerre froide moo am ku ne yaa ngi daas fanaanal loolu mooy dëgg ku ne yaa ngi daas fanaanal boobu nag da ngeen di bàyyi ba pare si réew mi ngeen dem seeni kër ngeen def ko fa fii réew mi ngeen yor kenn di daas fanaanal si biir réew mi ngeen juboo ngeen liggéey wala ku si ne dem président jël responsabilité am téeréem il a 5 ans lu ko yàlla may mu jël yow su dee da nga war a nekk candidat nga dem wuti ji su la yàlla joxee nga jël c'est tout ñun amuñu problème boobu mais vous allez être là pour des problèmes d'ego woo naa ko gisuma changement nee naa ko lii na kii yow waxu redressement waxu dette ko FMI boobu ba léegi nee na joxal leen situation bi mënu leen sa defar situation bi pendant combien d'années ay décaissement yi ñu war a def mënuñu ko def décaissement yoo xam dafa war a dugg ci population yi mënuñu ko def wala ngeen concentré wu si loolu naan yow war nga am temps wu naan dem naa seeti ko naan ko régler lii soo ko mënoon régler woo naa leen dinaa def tournée dinaa lii di menacer naan maa yor parti bi ak maa yow war nga am temps boobu yow. war nga am temps wu taxaw naan da ngay wër di wax ak nit ñi di kii war nga am temps boobu Sénégal yaa ngi souffrir di xaar mais au moins joxal cër ñi la voté respecté leen parfois gàcce day dugg loolu mooy dëgg. parfois gàcce dafay dugg te dama la koy wax am nga ay inconditionnel mais am na ñoo xamante ni l'écrasante majorité Sénégal moo leen ñor moo tax ñu voté la am nga ñoo xamante ne nag loo leen wax ñu ne est-ce que xooluñu ndax weex na wala ñuul na am nga ko mais soo xoolee si ñoom da ngay juum gis naa ne bés booy def discours da nga naan ñun boobu xoolaat ko ñun boobu yow la ak say inconditionnel bëriwu leen de sénégalais yi ñoo fi nekk te sénégalais yi ñoo fal Wade ñoo fi jële Wade ñoo fal Macky ñoo fi jële Macky ñoo leen di fal ñoo leen fiy jële c'est les mêmes personnes kenn moomu leen moo fi kenn donc il faut que mu leer on vous attend sur ça on vous attend pas sur autre chose on ne vous attend pas sur autre chose dañ leen a jox réew ce n'est pas du patrimoine ay ñoo dañ ñoo iñaane dañ ñoo soxore yow fekk loolu c'est très révélateur yow kuy wax loolu rek mooy jàpp ne moom lu mu am moo ko moom dañ maa soxoree nguur gi yow moom nguur gi sëñ bi au contraire sacerdoce la en réalité les privilèges c'est pour t'aider à faire ton travail c'est ça les privilèges oto yeegi yooyu du nguur de nguur xam nga lan la nguur mooy responsabilité bi nga am pour doxal pour déterminer la politique de la nation soulager les populations loolu mooy nguur mais tu mets en avant les privilèges tu oublies les responsabilités wala tu les divises su doon man maay président comme si président moo deful liggéey man maay lii vous fuyez vos responsabilités maintenant ngeen xëcc nguur gi way dañ ma soxoore way dañ ma lii dinaa dox si tapis rouge bi du loolu mooy nguur da ngeen di juum moomu leen état bi nit ñi mënuñu leen soxore si li ngeen moomu leen ko su ngeen di soxore seeni kër yi ngeen moomal seen bopp liggéeyal seen bopp si loolu lañ leen soxoree te nit ñi am nañu kër yuñ dëkk su ngeen di soxoree si oto yi ngeen di am loolu lañ leen di soxoree nit ñi am nañ oto yuñ dawal su ngeen di soxoree si soxna yi ngeen di am lañ leen di soxoree nit ñi am nañ ay soxna sëñ bi kenn soxorewu leen da ngeen yor lu ñëpp moom ngeen xamee ko noonu
te ngeen bàyyi seen élément de langage yi ngeen di jàllale comme ay automate way lii ku ñëw la même chose c'est-à-dire que question boo posé sax xam nga réponse bi nañu jëriñoo xel yi te dem sur l'essentiel parce que politique de nono bi ñii dañoo am yooyu yëpp c'est fait exprès pour cacher le principal mooy les résultats loolu ngeen bëgg a nëbb oui Thierno lii daf ma lii wala kay daf ma lee wala kii lu mu kii moo tax wala lii mais nit ñi su leen neexee sax bañ ku leen neex su leen mais loolu c'est du micro maanaam loolu ay détails la yow looy lijjanti ku la bañ ak ku la bëgg yaa ngi yor état yow doo lijjanti kan moo mën a liggéey réew mi nga liggéey ak moom yow doo lijjanti da ngay décanter situation yi yow doo lijjanti nan ngay def ba sénégalais yi ñu jógee si jafe-jafe yi mais yow yaa ngi lijjanti sa bopp rek mais ba kañ tu vas traiter quand on est à combien de 15 mois ba fan ngeen bëgg a jëm ak ñun si ay régime passé ak lijjanti seen bopp en attendant la ngeen fi def de concret dites-moi quoi de concret ban sénégalais moo yëg ne am na avancement si lu muy nekk à part yéen ban sénégalais nga fi gis mu jël poids à part yéen ban sénégalais nga gis mu changer oto à part yéen nit ñi ñu ngi si ay jafe-jafe mais sénégalais liggéeyal ko amal volonté mu xam ne réew mi lii moo fi nekk mais mu jàppale la y a pas de problème parce que les gens aussi mënuñ def sacrifice voté nit ba pare après bëgg lépp sotti tey mënul nekk mais amal volonté bi ñu gis ko tegal lu leer ñu gis ko yow tegoo lu leer amoo vision defoo sacrifice rationaliser woo defoo dara nga bëgg a taxaw nag moom nit ñi ne leen doo leen fi waxee ku wax ma tëjal si kaw bi jël pouvoir teg ko sa kanam naan ay répété leen yow ñëpp a war a utiliser état pour xeex nit ba mu des yow yàlla xam na ko ñëpp ñoo war a utiliser état pour xeex ko ba mu des yow billaay da ngaa xamul lu la fal rek du état su doon téye nit kon ñeneen ñëpp duñ bouger état mënul dara si ndogalu yàlla état mënul dara si décision divine donc yii ngay def amul benn njëriñ te yow soo doon répété duñ la ne toogal sa kër barrières yi nekk fële nga bàyyi xale yi nekk si mbedd mi da ngay ñëw fël barrières yi génn dañu ne toogal nga toog yéegal si oto nga yéeg si oto wàccal nga wàcc donc arrêté leen yëfu xale yooyu ngeen liggéey loolu lañ leen laaj liggéey lañ leen laaj les sénégalais souffrent bàyyi leen Badara Gadiaga mu ñibbi këram bàyyi leen Bachir Fofana mu ñibbi këram bàyyi leen Moustapha Diakhaté mu ñibbi këram bàyyi leen Assane Diouf mu ñibbi këram parfois di nga gis ku mu ne waaw léegi yow doo tudd Khalifa rappeur mais Khalifa rappeur ñu ngi koy ñaanal ñu yàlla bàyyi ko mais c'est pas le même dossier Khalifa rappeur dañ ko porter plainte ay privé la amal problème c'est que ñoom c'est-à-dire que dañ leen di waxloo ay mbir xamuñu da ngay gis nag plusieurs personnes di ko répéter parce que c'est des éléments xaw ma ne fa ngeen di defaree seen élément de langage yi mais nit ñi ñu leen di lire ak ñuy déglu man damay def post j'ai presque 200 000 abonnés il y a une centaine de personnes 200 personnes yoo xamante dañuy organise fu ñu leen nii rek ñu ñëw dugg bëf d'ailleurs on va tous les sortir ñeneen ñi nekk duñ ñemee su ku dugg ñu lekk la parce que les gens veulent avoir la liberté d'expression bëgg ñi di waxtaan damay dugg si biir di wax ak yéen parce que loolu la ñu soxla il faut ñu wax ak ñëpp mais ngeen foog ne yéen a moom réew mi def seeni mécanisme ku wax ñu attaqué ñu ne wow ñoom ñoo nekk si réew ñu commencé ragal naan waaw gis nga commentaire yi waaw gis nga waa ji tekkiwul dara woy kërëb yëfu xale am seeni mécanisme seeni truc loolu yoru réew jéem a terroriser nit ñi yoru réew dem leen ngeen liggéeyi loolu lañ leen soxlaa soo leen defee résultat fii ku fi wax tu es ridicule soo leen deful résultat koo leen mënti tëj xale bu ndaw mooy taxaw si mbedd bi wax leen dëgg sénégalais yépp gëm ko parce que ça saute aux yeux kenn mënul suul ker du ko teree feeñ suul ker du ko teree feeñ on n'arrête pas la température en brisant le thermomètre sëñ bi lu leen di Badara di wax c'est muy dugg si xoolu sénégalais yi dañ koy dund en même temps tëj Badara taxul sénégalais yi di dund loolu ça c'est des méthodes révolues ayez l'intelligence ngeen xam seen réew xamu leen seen réew parce que da ngeen claniser mbir yi da ngeen nekk ci clan da ngeen nekk ci kii jàpp ne ñeneen ñi ay noonu lañ fii kenn du fi noonu kenn dans tout système am na ñu baax am na ñu bon ñu baax ñi da nga leen di suturaal wax leen seen lu baax ñu bon ñi nga xeex leen
fépp nag muy opposition pouvoir ak lépp si yam corporation yeeg fépp waaye ku àndul ak man rek dafa bon ku àndul ak yow nga sosal ko ku àndul ak yow nga waxal ko lu bon tu divises ce pays là dans les familles da ngay gis kii jaar nii kii jaar nii ndax yow dans les couples da ngay gis kii jaar nii kii jaar nii ndax yow un Sénégal divisé da ngay dem ba da ngay xam ne ni kii si lii yëg na nekk nga limité relation parce que bëggoo problème c'est-à-dire dem nañ ba réew mi léegi dañuy am problème pour sa wax politique parce que da ngay wax politique léegi xale bu ndaw ñëw saaga la te lu tax mooy lu tax mu lay saaga mooy projet bi te projet bi xamu si mais dugal nañ si boppam loolu ñii ñu ngi sàcc seen kii man damay romb damay dugg sama oto sax ñu ne waaw waa ji lan lay liggéey waa ji il faut ñu xool ko ñii sàcc nañ alalu réew parce que loolu lañ dugal seen bopp gëm loolu ne ku am rek sëñ bi ji nga yéen ñi di ma déglu laa la wax état du leen amal góorgóorlu leen yàlla moo fi nekk di ngeen am lu ministre yi am loolu la ñu war a dugal seen bopp mais pas di leen dugal ne suñu jëlee réew mi yéen ñëpp di ngeen am parce que gars yi ñoo sàcc milliards yi waa léegi ñoom ñu ngi si réew mi est-ce que am ngeen ñoom ay conditions rek lañ mën a créer que des conditions tey masse salariale bi bu ñu am fonction maanaam état li muy fay dépassé na norme yu UEMOA yi UEMOA c'est 35% des recettes fiscales UEMOA dafa ne yow li ngay fay sa masse salariale ça doit être à 35% des recettes fiscales état romb na ko Sénégal romb na loolu maanaam Sénégal mun leen fexe ba état di recruter recrutement bi du foofu société privée le secteur privé conditions yi ñuy teg foofu la ñuy di amee gëm leen seen bopp mën ngeen am lu état am mën ngeen fii ñu fi nekk ay milliardaires nekku defuñu politique et on vous fait croire que way léppay baax gars yi jël milliards yi gars yi truc ñoom dañu ngi jël seen fonds politique ñoom de ñu ngi garder seen fonctionnement ndax yéen a ngi jot si mbir yi doo leen ko gis donc bu leen fi noonoo kenn bu leen dugal si noonoo kenn fii kenn bañu fi kenn bañu fi kenn man xaw ma affaire wujje yooyu kii daf ñu bañ a kii xaw ma lam ko moo ko dugal si bopp nit ñi nañu génn loolu si bopp nit ñi fii lu fi am mooy démocratie nag mën na tàng jër c'est comme le sport football bi mën na match bi mën na metti suñu paree ñu joxante loxo combat de lutte bi mën na metti suñu paree ñu joxante loxo c'est ça la politique bu leen kenn jaral ngeen bàyyi seen papa wala ngeen bàyyi seen yaay wala ngeen bàyyi seen rak wala ngeen bàyyi seen mbokk ça je vous le dis ici bu leen ko kenn jaral waaye man sama kër fii ceeb bu weex bu ànd ak suul ak bëggëj suñuy togg ceeb bu jën man ceeb bu weex bu ànd suul ak bëggëj man maa laa bëgg man mais dañ koy alterner parce que damaa dëkk ak ñeneen dañ koy alterner yow mën nga gëm dara ne ñëpp loolu la ñu war a gëm éviter leen loolu bu leen ko imposer kenn bu leen xuloo kenn défendre leen seen leader su leen neexee da ngeen di politique vous en avez totalement le droit mais si politique la yam te ñu defar suñu Sénégal ñu nekk benn Ousmane dañ koy ñaanal mu changer yàlla wëlbati xelam si ce n'est pas trop tard ñu fexe ñoom ñu juboo ñu xam lan lañ mën parce que ñoom nag il faut dafay yomb trop ñu commencé rek ñu xuloo dafay yomb il faut que ñoom lu ñu wax nit ñi seen xarañ boobu ñu wane ko ñun bëgg nañu gis loolu on va apprécier on verra ndax ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam ou pas on verra ndax ñoom mën nañu bind wala def lu ñu mënul wax ñun on verra on va apprécier mais loolu challenge la man ñun j'aime man xam nga man dama naan je suis quelqu'un qui aime la contradiction ñu challenger yéen population yi ngeen seetaan ñu ne woy génne na chiffre génne lii woy kër mi ñun bañ nekkee xale c'était ça loolu moo taxoon ñu bëgg politique ay Abdourahmane Agne ay bañ doon dem ay assemblée débat yi c'était bien mais léegi da ngay wax budget def un article jël ton temps si suuf nga commentaire yi woy da nga yow moom da ngaa soxor yow moom nit ki rek ngay wax yow nit ki su yoree réew kenn du wax si moom foofu lañ yóbbu réew mi actuellement qu'est-ce que ça a à voir mais challenge la ñëwal tontu man la preuve su ma gisee kenn ku tontu damay yàkkamti parfois ay nit dañ may naan non Thierno waroo nekk foofu di tontonte déedéet tontontewu ma parce que man du ma xool sax sa profil xaw ma sax ndax góor nga wala jigéen nga man idée bi laay xool su idée bi rafetee ma gis ne kii mën na bind am na fu mu am na niveau rek ma dugg cokk ko ñu dem
da nga gis sañuy buruxlu na ñenn way yow tu es haineux tu es truc man su ko defee rek ma dindi parce que man sama fil d'actualité damay bëgg man ak yow acca nañ dem ñuy dem di dem mais da ngay jékki-jékki gis ñeneen ñëw way kërëb et cetera parce que nit ñi tàmm luñ leen débat d'idée ñun dañ doon toog suñuy kilifa ak suñuy truc ñuy wax suñu xalaat ñuy échanger suñu paree ku ne joxante loxo de la discussion jaillit la lumière nit soo bëggee am xam-xam da ngay déglu da ngay am qualité d'écoute mais feesal sa bopp si sa ego taxaw ne yaa mën amoo humilité fekk ay nit yu doxal d'état état xam ko et tout nga teg leen fële man maay jiitu man maay lii état du lii état leela xamoo si tous nga si xamoo. La preuve il y a des choses élémentaires ñun suñ doon wax toujours lu ñu gis wax ko kon dañuy latte te pourtant chaque jour ñu ngi wax on fait des trucs de fond di ko teg acca dañu waxtaan def leen ñu xool dafay yomb ngeen toog rek ne non dañoo xuloo moo tax liggéeyuñu wala yàlla moo tax yàlla moo ko dogal déedéet dafay yomb de yéen da ngeen li ngeen fi wax yëpp di ngeen liggéey ñu xool ndax mën ngeen il faut que challenge bi am dina am de ngeen juboo te dem liggéey yi lañ leen wax ngeen bàyyi Badara mu ñibbi ngeen bàyyi Bachir Fofana mu ñibbi ngeen bàyyi Moustapha Diakhaté mu ñibbi ngeen bàyyi Abdou Nguer mu ñibbi ngeen bàyyi Assane Diouf mu ñibbi waru leen woon tëj Bah Diakhaté da ngeen ko tooñ waru leen woon tëj ak commissaire Keïta da ngeen ko tooñ waru leen tëj Omar Sow waru leen woon tëj bugguma fàtte mais ku ma fàtte xamal ne yaa ngi si biir parce que yoruma feuille bu ma liiree ngeen dem liggéey yi ngeen fàtte nit ñi bu leen seetaanee ci jàkkaarloo yow on t'interdit ngay seetaan jàkkaarloo wax nga ne buñ ko malheureusement ni ma gisee sa gars yi di commenter xam naa noonu ngay xoolee tamit di xool lan lañ la fa waxal ak luñ la fa waxul soo mënee dem bay am ay vidéo di ko envoyé naan man maa envoyé vidéo premier ministre de la man maa ko envoyé vidéo bi yow ana yow vidéo sëñ bi demal liggéey bu leen seetaanee ci télé dem leen ngeen liggéey soo leen déggee opposant bu leen opposé wu mu ngi wax ngeen taal ko déglu xool lu muy wax Bassirou Diomaye Faye dafa wax lu am solo et ça m'a fait un tilt mu ne moom ñëpp lay déglu suñuy opposant lañ waaye dañ leen di déglu c'est important soo gisee ñi kii lu muy wax amul benn ful la nga nekk si li nga nekk soo gisee ne ah waa kii de li mu wax c'est vrai que jar na bàyyi xel loolu moo lay guider parce que sa entourage d'habitude sa entourage du la wax dëgg gars yi c'est des pouvoiristes yow ñi lay wax dëgg c'est ça la démocratie ku nekk sa rôle moo tax la presse am solo la presse unilatérale la à sens unique amul la benn njëriñ yaa fi mën nañu dóor gars yi nañu lii amul lu la benn njëriñ yàlla xam na ne amul lu la njëriñ parce que nit ñi dañuy dem ba sentir ko seen bopp biir ventre creux n'a point d'oreille xanaa yéen gëstu leen biir bu xiif ay waa ji moo fi mën du ko déggati de non waa ji il est fort non déggatu ko de da ngeen di juum c'est-à-dire que yéen paradigme yi ngeen di utiliser paradigme yooyu moo dépassé xam nga yéen parfois da ngeen taxaw naan non yéen ni ngeen defee politique léegi c'est dépassé bon lu ñu leen di répété loo rek yéen paradigme yi ngeen utiliser moo dépassé fii sénégalais yi dañu tëdd rek mais nelawuñ de kenn nelawul da ngeen di juum dafa am ñu bëggoon changement total ils ont pris le risque parce que nee nañ lii mënul continuer ñu ñëw ànd ak yéen mais moo leen yéen leen mooma da ngeen di juum c'est pas forcément vos propagandes là ñoo leen yóbbu fii da ngeen di juum vous vous trompez il faut que ngeen entouré de gens yu leen di xelal ngeen xam la mooy l'essentiel léegi nag ñun yàlla xam na ne suñuy wax si yenn yi parce que ñooñu dañ leen si fekk si rek parce que nag mënoo opposé woon nit toog ay année doo wax parce que fii actualité bi lan la il faut que ñu ñëw dugg seen actualité wax ak ñoom ne leen yéegaat leen niveau bi yéeg leen sëñ bi yéeg leen si kaw dem leen si beneen niveau ñu fekk leen fa parce que amul niveau boo leen dem te duñu leen fekk mënul nekk amul leen niveau boo leen di yóbbu réew mi te duñu leen wax lii ak lii ak lii mooy problème bi lii mooy problème amul noppiloo bi nag amul njëriñ bàyyi leen nit ñi ñu exprimer wu yooyu kàddu laa si bëggoon wax dinaa ñëw si mbirum rabat d'arrêt bi
si mbirum assemblée nationale ay dama démissionné ak ay kërëb dinañ ñëw si yu bëri gis nga nit ñi dinañ wax de nit ñi dinañ wax nit ñi dinañ wax de xam nañ la ñaan nga yaatal sa dënn yaa yor yaa téye nga yaatal sa dënn nga nangu critique nga xool lu si sa njëriñ nga appliqué ko te nga jublu si réew mi bàyyi di seetaan jàkkaarloo nga jublu si réew mi bàyyi nekk si sa bopp nga jublu si réew mi bàyyi di wax nañu effacé nga jublu si réew mi bàyyi di wane ne ñeneen ñi duñu dara man maay lépp nga jublu si réew mi yaa ko dikk waa réew mi jërëjëf